ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi lu tax mu bàyyi ko mu dem jéem a dabaatal ko wala at mee dem di ko yóbbaaleel ay waxtu julli yu julli mbokki jullit yi waxtu wi ñu toll lim ñu xéewale ak lim ñu wërsëgal ñu ne ci barab bi gën ci barab yi muy barab yi sédde boroomam muy almasajidu lillah waxtu wi ñu toll sunuy moroomi jaam di nawle ci ñun ci jaam am na ñu bari ci ñun bi ñuy ñëw di wuy si woote bi yàlla bi yàlla ngi leen bàyyeeg seeni bakkan yu yilif leen ngant teewul na mën a dem wuy si waaye ci bakkan la leen yàlla bàyyi ak coobarey bakkan téye leen fanu toog yàlla gindi leen te gindi ñu wërsëg wi nu am mbokk yi yàlla roof nañu wér ak xel mu dal akuk sécurité ba tax ñu del siwaat ci barab bi wuy siwaat wooteem gi am na mbokk yoo xamante ni ci lalu hôpitaux yi lañ tëdd moo tax ñu wuute woote bi ba tax wuy jiwun woote bi waaye ci kaw lalu hôpital ya ca la nekk ngir ñàkk a mën a wuy si woote bi ndax ñàkk wér yàlla wéral leen am na mbokk yu am nattu ne ci biir tëjukaay yi ñu tëj leen yàlla boyal leen woyefal ci ñoom seenum nattu ban génn delluwaat ci seeni njaboot mbokk yi bokkal yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ñu jàngaloon ci alquran na ngeen di fàttaliku jàmbaar na ngeen ma fàttalil sayduna ibrahim alayhim assalaam moom Muusa ak Ismail ñu ni ko lu ñuy fàttaliku ci ibrahim mu ni innahu kaana siddiqan nabiya ibrahim yonente la woon bu dëggu waaye gu am martaba di jëmm joo xamante ni fépp fu mu mës a taxaw moom yonent yàlla ibrahim dana mel ni junniy góor a fa taxaw wala mu mel ni ab réew ñoo taxaw inna ibrahima kaana ummatan qanitan lillahi hanifa umma la mawqifu waxid yaqumu maqaama aljamaa kenn ku taxaw mel ni mbooloo ñoo taxaw kooku mooy seydina ibrahim alayhi salaam mbokk yi borom bi mu ngi jàngal ci alquran moo wàcce woon ci nabiyul Mustafa alayhi salaam ni dee leen fàttaliku bis jaloore yi wa dhakkirhum bi ayyaamillah dee leen fàttaliku bisu jaloore yi bis yi nga xamante ni ay jàngat ak jël bind am na ca dee leen ko fàttaliku ndax fàttaliku gi dana am lu muy jëriñ ñaar muñkat yi dana yokk seenu muñ te xam ne ni ku leen gën a jàmbaare ci mën a muñ jaaroon na fi santkat yi danañ gën a yokk seenu cant ndax danañ xam ni ku leen dàqoon a cant romb na fi waaye cantkat yi danañ yokk seenu cant ndax danañ xam ni yàlla teg na ay nattu ba tay teggi leen kon inna fi dalika la ayatin li kulli sabbarin shakur dana jëriñ muñkat yi waaye dana jëriñ shakur ñiy sant ak gërëm mbokk jullit yi ñu ngi fàttaliku nisfu Shaaban nin ko jàngale woon ci bind bee weesu nisfu Shaaban mu ngi dëgmal si waaye nisfu Shaaban ci réew mi buñ ko dee fàttaliku dana jar ñu nafaraat lu bari ndax nisfu Shaaban mbokk yi ëpp naa tayyeel ba doo ko dundal waxoon nañ ni bi ci jiitu ci njariñam nisfu Shaaban guddi gi ku ko dundal bu xol yi demee ba àdduna yàqu ba bàkkaar bari xol yi di dee yow sa xol du dee lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulub alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko jàngal ku dundal nisfu Shaaban bis bu xol yi demee bay xumaag dootul yëgati seen borom dootul ñu faaleeti lenn lu jëm ci yàlla bis ba xol yay faatu yàlla dana la gardeel sa xol yow mi daan dundal nisfu Shaaban ba sa xol du faatu bis boobee yàlla wërsëgal ñu ko waaye mbokk yi nisfu Shaaban di àllarba bis boobee la yàllay tiim asamaan sii tiim ñu naan hal min mustaghfirin yaghfiru la ana kan moo may tàllal loxo di ma baalu bàkkaaram yi weesu pour ma jéggal ko xanaa ci ñun ñëpp bëgg yàlla baal ñu hal min mustaghfirin yughfaru la ana kan mooy jéggalu ma jéggal ko wa hal min taibin yutaabu alayhi ana kan mooy tuub ma tuubal ma jéggal ko wa hal min daa'in yustajaabu la ana kan moo ami aajo ñaan ma ko ma may la ko wa hal min saa'ilin yu'ti su'aalahu ana kan mooy laaj te sañ a laaj kii joxe sañ a joxe lim yor kan mooy laaj man mi sañ a joxe ma jox ko mbokk yi ndax lii dañ ko yitti woowul aha kay
borom bi tiim ay jaamam naan kan mooy jéggalu ma jéggal la ni su saabaan lay am, kan mooy tuub ma jéggal la ni su saabaan lay am, kan mooy ñaan ma nangul la ni su saabaan lay am, kan mooy laaj ma jox la. mbokk yi guddi gu barkeel googee fii ci réew mi tombe naag ñuy màggal tamit nit ku barkeel, muy fàttaliku gi ñuy fàttaliku dajeek Cheikh Ibrahima Faati Maam Cerno Ndaamal Daarul Muxti, daje ga muy dajeek Cheikhul Qadim radiyallahu anhu wa ardaahuma, daje ga ñuy daje ñoom ñaar bi sëriñ bi tukkee ci géej gi ba ñibbisi. njëkk a daje gi njëkk a daje moo dajanteeg fàttaliku Daarul Muxti. daje ga nekkoon sababu lam ko dénkoon mu delloo ko ko, raddul wadaa lam ko dénkoon mu delloo ko ko. foofa nag am njàngat, Maam Cerno xëy di delloo ay dénkaane, di delloo ay dénkaane, di delloo ay dénkaane ban julli takkusaan ki ko dénkoon dénk gi ni ko puso sax ba ma la ko fi bàyyilee manqué wut, puso bi ma bàyyoon sax ci néegu Mbàkke Bari bi sax delloo nga ma ko. kon ñin yàgg dénk ñi niy dénk alal nan jàngat bind bu tooy xépp ci jàmbaare gi nii gun dénkoon juróom-ñaari at juróom-ñaari weer ak lu topp, bi muy delloo dénkaane bi kim ko delloo da ko koy delloo ba àggal mun ko puso sax ba woo ko ci. kon kii ku wóor la, ku mat a jàngal askan wi la. mbokk jullit yi noonu la ko taxawee naan ko diw sa ginnaaw moo fi def nangam ci njàmbaar, taxawu nañu, jàngal na njaboot gi lu mel ni Sëriñ Daam Abdourahman ba nangami kaang génn na fi seeni kaamil a ngi nii. diggante bi nga nekkee ci tukki bi ba ni nga ñëwee diw ak diw ak diw mokkal nan fi ba seeni kaamil yi bind ci seeni loxo ngi nii ca delloo yam ko doon delloo dénkaane yi. mbokk jullit yi naka noonee taxawaay bii Maam Cerno amoon ñu war koo nafaraat te war koo jàngat, dafa mel ni taxawaayu Seydina Ali ibn Abi Talib taxaw gam taxawoon ci wetu Seydina Muhammad. keroog bi muy gàddaay di génn Makka daa bàyyi ginnaawam Ali, Seydina Ali di toppatoo ndénkaane ginnaaw ga. Maam Cerno tamit bi sëriñ bi génn Mbàkke Bari di dem di tukki da koo bàyyi muy toppatoo tamit dénkaane ga. mbokk yi noonu la melaat ni taxawaayu Seydina Haarun ci wetu yonent yàlla Muusa alayhim assalaam. mbokk yi ci sàmm dénkaane ñu jàngal ko ci Maam Cerno. yàlla bor bi subhanahu wa taala nattu na ko woon, njaboot gi ko sëriñ bi bàyyil ñu bari di ci faatu, mu dugg xalwatu ñaan boroomam ci xalwa gi ni ko gannaaw munoo ñàkk jël ay bakkan, rikk nag jëlal samay doomi bopp te sàmmal ma dénkaane ak borom bii bu jël see ma delloo ko ko. li ma jur dee ko jël ci boo mënta bañ a jël bakkan, waaye lin ma dénk mu di dénkaane saa borom maa ngi lay ñaan nga tinu ma bañ a jëlaat bakkan mukk ci lin ma dénkoon, te bëgg naa delloo dénkaane gi te bakkan du ca mucc du ca wadd. noonu la yàlla dakkalee nattu booba far, doomam demut, doomu liñ ko dénk dematut. bokk na ci sàmm dénkaane mbokk yi ñu jàngat ko ci moom. bis nee nan taw na ba wale, benn néeg dong moo walewut, mooy néeg bi defoon sàq bi te ku nim sàq waxum xetax. benn néeg a walewut, fenn rek lan mën a tëdd te doo tooy, mooy sàq mi dencoon dugub ji te ku nim sàq waxum xetax. ak néegu boppam bi nga xamante ni moo ko moom wal wa yeggu fa, mu jël njaboot gin ko dénk muy njabootu Xaadimu Rasuul gi dugal leen ci néegu boppam fanaani ca sàq ma. mbokk yi ku yor njabootu jàmbur na nga ci jàngat, ku yor njabootu jàmbur na nga ci jàngat. jël néeg bin la defal muy néegu kilifa nga jël tout tànk yi la dénk yépp fanaanal ci sa néegu bopp fanaani ca sàq ma, fanaan ci biir xitax ba fajar jot ngir sàmm dénkaane. mbokk yi ku mat a jàngate ngi nii. waaye mbokk yi ci Maam Cerno Ibra Faati ndaw li mu doonoon ban yabaloon ko ci gouverneur fële ca Ndar,
ndaw lu mës a yónni te kilifa yónni la war ngaa jàngat ci maam Thierno taxawaay ga fulla jë mat gi mu doon ci ndawal kilifa tax na bi mu ñëwee nuyu tubaab bi di ko jox lettre bi tubaab bi dañu ko teg ko ci taabul bi der bu ñuul duma laal sama loxo du joxanteeg loxo der bu ñuul dañu ko yadi wa bi yadi cheikh wa bi yadika sama loxo sëriñ ba ma ko jox ak sa loxo directement du ma ko teg ci taabul loolu fit ak mat ndaw moo koy def sama loxo kama ko joxoon sa loxo ab taabul amu ci wàll ñu taxaw ab diir mu insisté tubaab bi insisté mu insisté ñu xam ni li mu wax ci lay nekk mu doog a jël lettre bi ci loxo boppam waaye ci taxawaay mat ndawul kilifa nga xam ni kilifa la yónni te nga yëg ni moo la yónni nga sagal sa kilifa bim ko jàngee ba noppi nag ci ki ko doon interprété dañu ko tontu gi du mën a nekk léegi buñ ko dan ma yónni woon te dana ma bul fanaan kon mënuma fee fanaan di xaaru tontu suba léegi lan may tontu ndax wax jox la ak bind jox la bindal léegi jox ma yóbbu mbokk yi noonu la demee waatee ñu bind jox ko mu daal di dellu lépp ci nag ci matuk ndaw waaye nag yow mi jàngat maam Thierno Ibra Faty nanu bàyyi xel ni maam Thierno ku sàmmante woon ak sharia la ku sàmmante woon ak xaqiqa la ku fonkoon jaamu yàlla la Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mi tooge xalifaam jamono ji yàlla na fi yàgg téere bi mu bind doon ci jàngale kan mooy maam Thierno dani maam Thierno Ibra Faty bis julli nañ tisbaar ba noppi muy nemmeeku yan mukallaf ñoo julli siwut ba yegg ci benn mukallaf rek moo julli siwut ci Daarul Muxti gépp bim nappee ci ay naafila mu jawali kër mukallaf ba ne ko ana lu la tee julli si mun ko dama sëlmal dama añ ba pare di waajal julli si far nelaw dab ma ci diggante bi maam Thierno ni ko maa ngi lay waatal ci yàlla Daarul Muxti du ma fi dëkk ak mukallaf bu dul julli si ci jumaa ji boo naree di julli sa jullit farata dañ ko jullee sa kër gii rek xeddil sab xadd delluwaat ci sab gent te lii da ko waatoon ci yàlla benn ngoog kon yow mi bëgg a dem màggal Daarul Muxti ba màggal ga jeex nga nar a ñibbisi naroo teg sa géew yi ci suuf kan nga fekk ji est-ce que da ngaa màggali wala da ngaa tooñi ndax bind bi danañ ko nafaraat bind bi dafa mat a nafar waxu ko ñàkk julli gi waaye ñàkk julli si ci biir mbooloo mi la ko nar a xeddiloo xaddam delluloo ko ci gentam mbokk yi maam Thierno ci nafar ko pour roy ci moom jëli jikko bis bekkoor bu metti am na kenn kon di sàkku ndimbal ci magasin ba mu yoroon na sàq ya ay tubaab ñëw mu ni leen duma dimbali ndigg lu dul jaamu yàlla duma reggal biir boo xam ne bu reggee du ko jaamoo yàlla ba mu rees duma leen nattal dugub duma leen nattal gerte ndax séquma ko yéen ki ko doon interprété nar koo rafetal mun ko waxe ko ni ma ko waxe ndax sallallahu alayhi wa sallam ca sansa la jàng hadis bi ci ni xam-xam ni mu leen jigee woon sallallahu alayhi wa sallam moo ne ñu woon laa tusaaxib illa muminan wala yakulu taamaka illa taqiya bul di ànd ak kudul ab jullit waaye saw ñaq ku ragalul yàlla naru koo jaamu bu mu ko lekk te yow ragaloo yàlla gëmoo ko kon duma la jox sama dugub ji ma fayal sama loxo mbokk yi war na noon nafar ci maam Thierno rakk ci wetu mag rakk ni muy taxawee ci wetu mag te tey kër yu bari mag ji taawu kër yi wuutu baay fiiraange yu baree bari rakk yi dañuy dox ci seen diggante saa ñu jug jàppale ko fin ko mane jàppale waaye dañ koy bëgg a bàyyi yan ba pare di ko faqtal di ko tegal ay ndëgg sërëx di yàq ab deram
te bu lum ñàkk a taxawal ay rakam ak ko xañ. bari na mag joo xamante ni lum amut ba taxawulu ko ci projet am taxawu ay rakkam ak ko yóbbee. waaye bu rakk ya jekkoo nag bëgg koo jàppe wujju di xeex ak ñoom. bari nag ku ñëw fekk sa kër baay lépp jag sa mag ña nga fa bawoon dem jàngi sa mag ya nga fa bawoon amoon jotu jàngi ñoo wuutu sa baay ba kër gi mën a taxaw. boo ñëwee nag saa nga war maa leen jàppe leen kon ni bàyyi ñoom ngay jëg teg mbagg doo leen nuyu da ngay xulóog ñoom da ngay biijoog ñoom ba pare nag kooka fayul naar bi xoromam. doo def tàggu leen loo dugg mu tag tabu tagee nga doo ko yittewu bu ko woowi bu la wisee rek dala rus ak sàmb ginnaaw bàyyi. nit munta wuutu baayam rahmatullahi alayhi wa radiya anhu Oustaz Bachir Gueye yàlla yàlla yokk yërmandeem ak ngërëmam daara wax ni bépp borom kër gu doom njëkk a wàcce dépense saa yoo jullee war ngaa wirdu doom jooju wirdu xaas satan nee na bépp borom kër gu doom njëkk a wàcce dépense nee na kooku moom amel nga ko wirdu wax ne xaas satan lay doon ci moom da nga ko war a beral ñaanul boppam te ku wóolu lammi na mën nga koo booleeg moom mu ñaanal la ndax ki la teggi ay xalaat kooku la njëkk teggi xalaat. bari na nag xale bu ñëw ki wàcc dépense bàyyi kooku di wu jëm. mbokk yi maam Cerno ci wetu xaadimu rasul radiyallahu anhuma dafa wutoon ay dog ay nit la wutoon ñuy wut ay dog ñu wóolu woon seeni làmmiñ ñuy def ay dog mu gàddu leen weer wu ne nangam pour sëriñ bi fa mu nekk mu am fa jàmm dem ci jàmm dellu si ci jàmm di def ay dog. kon kii waras naa jàngat ci moom ni nit da ngay taxawu sa mag ci fi nga ko tane bañ koo tegal ay ndëgg sërëx baa nga koy def wujj. mbokk yi kun war a nafara ngi nii waaye mbokk yi jullit yi nafar maam Cerno ci ñime jaamu yàlla ak soññi taalibe yi ci jaamu yàlla dañuy wax ni bis ci Daarul Muxti dégg na yuuxu gu rëy mbooloo di jooy ñu ni waaw mu laajte ñii lu ñuy jooy ñu ni ko ku faatu la ñuy jooy mu ni yaakaaroon naa ni jooy gii de kenn waruñu koo jooy kenn ndax kenn yeewu ko ku dul ku tëdd ci lal te julleegul gee. nee na ki mat a jooy yii ki mat a jooy yii allahu akbar ki mat a jooy yii yaakaar naa ni laa yaliqu illa bi man yattaji'u walam yusalli salaat alxisaab ki mat a jooy yii ki yeyoo jooy yi mooy ki tëdd ci lalam yëlëb ko ba mu set mu fas yéene tëdd te jullee guddee nee na kooko matado yuuxu yi kon war a nafara ngi nii kon war a jàngate ngi nii sëriñ Paate Sylla moo ko nettalil boppam sëriñ Paate Sylla neen damaa ñëw di tiim ci buntu jumaay Daarul Muxti maam Cerno yi dugg si ne ma ana lu la tax di tiim mun ko damaa amee taab mun ko jàppul te fas yéene ndoxum njàpp mi faj taab bi lii seytaane ko def ci sam xel rek julli ci njàpp tullutu julli ci tiim nee na keroog bi ma jëlee satlag jumaa ji di jàpp rek damaa jàpp julli tisbaar laata takkusaan taab bi ni mes. mbokk yi ci jaamu yàlla ñoom fi mu tolloon ci jaamu yàlla fi mu tolloon waaye yàlla lim leen jaraloon waaye njaboot gi maam Cerno Sëriñ Seex Awa Balla mos naa defar néegam defar yeesalaat néeg bi ba pare dër ko bi mu ko dëree mu ne ana lu tax nga dër ko mu ne ko jinax yi lekk téere yi ak fel yi lay war boo toogee ci néeg bi moo tax ma dër ko bëgg nga mucc mu ne ko fel yi seen wërsëg la ñuy barkeelu ci man boo leen dëree xañ leen barke bi ñuy jële ci man danoo xam maay kan kon ni ngeen xamee maay kan ngeen ñëw di jël si ci man ñoom ñu ñëw di jël si ci man boo leen dëree fii xañ leen barke bi tojaat ko jinax yi téere yi ñuy lekk mooy seen wërsëg ci li ma yor boo leen dëree fii jinax yi ñëwatul nga xañ leen téere yi noonu lañ dindiwaatee dër ba delloo ko ci suuf. mbokk yi xoolal ñi dañuy bàyyi xel ñi amul xel ci seen jëmm yi ak li leen yàlla jagleel allahu akbar
طويل لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعضاء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكلنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله وآفة هاحة مع قصة محن زلزلة شدة وفقر يا الله إهانة غلة مع ذلة غلب وفاقة عطش والجوع يا الله koo samp mu samp yàlla nga ñu samp koo sàmm mu sàmm yàlla nga ñu sàmm koo suturaal mu suturawu yàlla nga ñu suturaal koo suturaal mu suturawu yàlla nga ñu suturaal koo teral dootul torox yàlla nga ñu teral koo teral dootul torox yàlla nga ñu teral koo jéggal mu dugg àjjana yàlla nga ñu jéggal koo gërëm mu am maqaama yàlla nga ñu gërëm yàlla nga ñu wërsëgal xol bu set yàlla nga ñu wërsëgal xol bu set yàlla nga ñu wërsëgal bakkan bu regg yàlla nga ñu wërsëgal xol bu set yàlla nga ñu wërsëgal bakkan bu regg yàlla nga ñu wërsëgal xol bu set yàlla nga ñu wërsëgal bakkan bu regg yàlla nga ñu wërsëgal cër yu sawar ci jaamu la tabul la jaamoo yàlla na tegu ci sunna yonante bi yàlla nañ gis yonante bi bala ñoo faatu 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 allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. Bul fàtte abonné.